salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi topp seen YouTube Diina 4 TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaar ñu dellu si ak yéen ci ñi bëgg a xam seen tabia wala seen étoile wala seen sarax muy lu am solo loo xam ne nit ki bu ko xamee mën na ko jariñ lu baree bari ci ak jundam waxtu nekk nag ñu ci ànd ak yéen ci ay leeral suñ képp lay kattan bépp message boo xam ne yéex nañ ko tontu rek boroom na xam ne xëy na message ñoo xaw bari parce que bu fekkee da nga jot yu baree bari ci WhatsApp yi nga amee yëpp daanaka dafay xaw a jafe nga tontoo doo lépp da ngay def ndànk-ndànk rek ba ku ci nekk nga egg ci moom loolu mooy tawfeex ji waaye kon tey dañuy ñëw ci ñeenti nit rek incha allah te mooy Roqiyatu Mbay ak Moussa Ndiaye ak Aram Sall je pense ak Ndey Faali Mbay ñeent ñooñu la ñuy jël Ndey Faali Mbay Roqiyatu Mbay Ndey Faali Ndiaye astafurlah Roqiyatu Mbay Moussa Ndiaye ak Aram Sall ñeent ñooñu la ñuy jël incha allah ndem soob na yàlla suñu boroom kon rek ñu tàmbalee ci Ndey Faali mi nga xam ne moo nekk ci kaw nday moom tabia bi mu amee 3 bi la nday tabia bi mu amee 3 bi la mu bàyyi xel incha allah ndem soob na yàlla suñu borom tabia nday 3 bi la bu ko defee étoile am di Zuhratu saraxam nekk ndem soob na yàlla sa borom dugub ak mboq wala gerte wala ñebbe wala ceeb yooyu yëpp ay saraxam la moom mu bàyyi ko xel Ndey Faali bu ko defee mu xam ne heure bi étoile am di taxaw daal bu dee dimanche 10h lay génn ci suba si bu demee mu ngi dellu si waat 17h ndem soob na yàlla sunu borom bu ko defee bu dee altine nag moom dafay génn 7h bu demee dafay dellu si waat 14h altine li tax muy génn 7h parce que moo ay altine étoile am boobu di Zuhratu bu dee talaata dafay génn 11h bu demee mu ngi dellu si waat 18h mu bàyyi xel bu dee àllarba 8h day génn bu demee dafay dellu si waat ndem soob na yàlla sa borom 3h bu dee alxames dafay génn midi benn yoon boobu lay génn vendredi te mooy àjjuma 9h lay génn bu demee dafay dellu si waat 16h bu dee ndem soob na yàlla suñu borom samedi dafay génn 1h benn yoon boobu lay génn bàyyi ci xel bu ko defee ñu wax ko rek su fekkee mën na binduru salaatul fatihi 313 fois di ko jëfandikoo yàlla mën na ko defal teraanga ak jàmm ak salaam ci barke alquranul karim mu topp ci boo jugee ci nday moom Faali Njaay yaa ngi ciy teg roqiyatu nga ciy teg bu ko defee roqiyatu moomu kon mu xam ne tabia bi mu amee dafa nekk ma yu étoile bi di mustari tabia bi ma yu la étoile bi di mustari mu bàyyi ko xel incha allahu taala ndem soob na yàlla bu ko defee sarax yi nag soow la wala xaal wala diwlin wala guro yooyu yëpp ci ay saraxam la bokk moom roqiyatu bu ko defee étoile am boobu di mustari nag alxames la aaye kon mu xam ne altine moom ndem soob na yàlla suñu borom wala dimanche laa bëgg a wax boo jëlee dimanche ci bëccëg gi étoile bi dafay taxaw ndem soob na yàlla midi benn yoon boobu lay génn bu dee nag altine dafay taxaw 9h bu demee dafay dellu si waat 16h bu dee talaata 1h lay génn bu dee àllarba 10h bu demee dafay dellu si waat 17h bu dee alxames 7h lay génn bu demee mu ngi dellu si waat 14h bu dee nag aljuma 11h lay génn bu demee mu ngi dellu si waat 18h bu dee samedi mu ngi génn 8h bu demee dafay dellu si waat 15h mu bàyyi ko xel moom Roqaya incha allah bu soobee yàlla
bu ko defee bu góorgóorloo ci sarax yi fonk heure yooyu ñu wax daal bu ci boolee bindulu iza jaa nasrullahi wal fath junni yoon di ko jëfandikoo loolu moom na xam ne baax na ci lool moom baax na ci moom lool incha allahu taala moom Ruqayyatu bu ko defee rek bu góorgóorloo daf ci daal di teg ba kii nga xam ne mooy Moussa Ndiaye lañ ciy teg kon laa bëgg wax Moussa Ndiaye moomu nag tabian bi mu amee dafa nekk naariyu maanaam safara mu bàyyi ci xel bu ko defee moo xam ne étoile bi dafa nekk mariix mu nekk nag étoile bu xaw a lëndëm wala sax étoile bu lëndëm saraxam yi di sondeel wala mburu pain au lait beñe fataya laax yooyu yëpp ci ay saraxam la bokk moom Moussa bu ko defee heure bi étoile am di taxaw ñu ngi toll woon kon ci ki nga xam ne moo di Moussa ñu wax ne tabiam moom moo nekk naar yu étoile am di mariix moom Moussa Ndiaye wax nañ sarax yi dégg nga ko ci lu mel ni mburoog pain au lait ba ci laax sax sondel fataay yooyu yëpp baax na fi kon nag bu dee heure yi muy taxaw mu xam ne dimanche moom ci bëccëg gi dafay génn étoile boobu 1 heure donc benn yoon boobu lay génn altine dafay génn ndem soob na yàlla sama borom 10 heures bàyyi xel bu demee dafay dellu si waat 17 heures bu dee talaata dafay génn 7 heures bu demee mu ngi dellu si waat 14 heures àllarba dafay génn 11 heures bu demee mu ngi dellu si waat 18 heures alxames dafay génn 8 heures bu demee mu ngi dellu si waat 15 heures aljuma étoile am dafay génn 12 heures bu demee mu ngi dellu si waat ndem soob na yàlla sama borom wala boog 12 heures benn yoon boobu lay génn aljuma vendredi 9 heures lay xawma safala samedi 9 heures lay génn bu demee dafay dellu si waat 16 heures kon mu bàyyi ko xel bu soobee yàlla mu Moussa boo defee rek ñu dénk ko su fekkee jekk na ko te mën na ko mu daal di bind lam yakuni alladina kafaru ba mu jeex mu bind ko fukki yoon ak ñeent di ko jëfandikoo yàlla mën na ko defal sutura jàmm teraanga musal ko it ci li ñuy tuddee ay àndandoo rab ak yooyu bu ko defee mu teggu ci rek ñeenteel bi di aram sàll te muy ki ci mujj aram moomi kat tabia bi mu amee dafa nekk ma yu ndox étoile bi nag moom ñu xam ne dafa nekk mustari comme ni ñu ko waxee dafa nekk mustari tabia bi nekk ma yu ndox saraxa yi nag nekk diwlin pomme banaan ak xorom yooyu yëpp ci ay saraxam la bokk xataa ba ci jënd boisson joxe ko ci ay saraxam la bokk wala sax ba ci xeetu meew yi nga xam ne meew yu sedd yi la moo xam biridel wala yeneen yooyu yëpp ci ay saraxam la bokk incha allah ndem soob na yàlla ba ci sax jënd ay sachet ndox di ko joxe ci ay saraxam la bokk ndem soob na yàlla mu bàyyi ko xel bu ko defee rek kon mu xam ne alhamdulilah heure bi nga xam ne moom la étoile am boobu di mustay di taxaw moom aram mu xam ne bu dee dimanche midi la étoile am di génn ci bëccëg gi benn yoon boobu lay génn bu dee altine 9 heures lay génn bu demee dafay dellu si waat 4 heures te mooy 16 heures bu dee nag talaata nga ne mu ngi génn 1 heure benn yoon boobu lay génn bu dee nag àllarba nga ne mu ngi génn 10 heures étoile am boobu di mustari bu demee dafay dellu si waat 17 heures bu dee nag alxames nga ne dafay génn ndem soob na yàlla sans borom étoile am boobu dafay génn 7 heures parce que alxames moo aaye bu demee dafay dellu si waat 14 heures bu dee nag vendredi nga ne mu ngi génn 11 heures bu demee dafay dellu si waat 18 heures bu dee nag samedi dafay génn 8 heures bu demee mu ngi dellu si waat ndem soob na yàlla 15 heures kon mu taxaw ci loolu bàyyi ko xel incha allah bu ko defee rek ñu wax ko ne daal war naa mën a fonk moom aram moomu istixfaar maanaam astaxfirullah al azim bu ko mënee fonk di ko def lu bari boole ko ak salaatu ala nabi
ci lim bu gën a jàppande ci moom wala mu tënk ko ci 92 baax na lool ci moom mu dolli ci rek boole ko bindulu su fekkee mën na ko tabat yadaa ba mu jeex waaye 33 fois la koy bind boole ko xay di ko jëfandikoo yàlla mën na ko defal sutura jàmm ak salaam ci barke alquranul karim kon ñu yemandi foofu gis naa Jibril dafa mel ni laaj bi jox nañu ma ko xam naa beneen yoon dinañu dellu si mu wax ne dafa soxla xam heure guddi gi waaye beneen yoon dinañ ci dellu si nga suñ ci boolee bëccëg gi guddi gi daanaka vidéo mën na gudd ba jéggi dayoo waaye beneen yoon incha allah dinañ la tontu sa laaj boobu ndeem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala jërëjëf